yéen a ko doon laajte agsi na Assane Ndiaye ànd ak waa Bawol production dëgmal bés bu mag le 22 mai ci stade Iba Mar Diop Assane dem jëli ji Mbaye Diouf mbër kaamin bi champion bi ndaanaan bi daal di koy booleeg doomi mbër mi Youssou Ndour bu Balla Gaye numéro 1 ci bésu le 22 mai Cheikh Super Jamono ci lay jàkkaarloo ak Boy Sey numéro 2 carrière dina fa jàkkaarloo ak góor gi waaye combat bi ñëpp di xaar diggante Toubacouta ak Malen Ñaani Mbaye Fëgala dina fa jàkkaarloo ak Bébé Saloum 3 ak yeneen juróomi combat ci bésu le 22 mai kon mbokk yi ñoo ko déggandoo rendez-vous baa ngi noonu Assane Ndiaye ak waa Bawol production Iba Mar Diop du leen yeb te du leen mës a yeb ba mukk li ko waral mooy heure bu ñu tëggee mu neex am aada am cosaan waaye dañuy tëj buntu yi ràpp ndax fees. jërëjëf mbokk yi ñu suivre ci Bawol TV tey ñu ngi fii ci Pro Auto fekk si ay champion ay ndaanaan remise drapeau am fi bu Satou Ba sama waaja waykat bi ne ko ku bëf ci keram jariñu ku bëf ci keppaaram jariñu mu am bis bu rëy le 22 carrière moom moo koy def moo koy bëre la géant de Réfane ak Otel Dior ndaanaan bi Otel Dior mi fi dajewoon ak Baye Ma Ndiaye Otel Dior champion la waaye kii moo jàkkaarloo ni champion la bi mu fi mujj mook Tonnerre la bi mu fi mujj mook ñax jariñu la moo daje woon ak Sokh moo daje woon ak Général Laye Pythagore l'enfant chéri de Kajoor gaynde gi entraînement dafa mel nga jógee de maa lay bëgg di la siyaar. waaw mais maa ngi lay ziar lu bëree sëñ Xaadim waaw di sant yàlla di julli si Yonent bi di sant suñu ñaari waajur xam nga di sant ñëpp di sant waa tund jandeer bi yëpp bàyyiwun kenn di sant suma waa dëkk tamit surtout waa Taïba Ndiaye waa Kër Seega xam nga waa Kayar bàyyiwun kenn tund jandeer bi yëpp maa ngi leen di ziar xam nga di waa sant waa Parcelles xam nga 1 ba 26 di sant ñëpp waaye. mais ni nga tax a suuf nii lan la. waaw mais entraînement laa jógee la. entraînement laa jógee ñun lamb lañ am amuñu lu dul lamb bu ñu amee combat bu ñu amul combat yëpp dañ ciy nekk quoi d'ailleurs sax may ñaanal Garga 2 comme moo am combat dimanche bi contre Mama Lamine moom la demoon jàppale ji ko nii xam nga di ko ñaanal yàlla suñu borom mu am ndam bu rëy ci kaw. boo ko ñaanal doyul de la bëgg boo de lan saar la am te jàmm gën parcelle la. waaw mais Garga 2 ku kenn ëppale wu ko ñëpp xam na ne ndaanaan la quoi ñu ngi koy ñaanal ndam bu rëy rek waaye. lan moo ko mën a xaar moom Garga 2. waaw mais Garga 2 xam na li ko war ci combat bi xam na li ko war xam na li mu war a def kenn du ko wax li muy def si kàttanu yàlla suñu borom yàlla dina ko may ndam. mais yow avant ñu ñëw sax ci kii bi drapeau Satou Ba bi remise bi le 22 Assane Ndiaye première édition drapeau Satou Ba. waaw mais Satou Ba moom xam nga kenn du ko Satou Ba suñu Satou Ba la xam nga suñ ñun la nekk xam nga drapeau am suñu drapeau la yaakaar naa bu ne drapeau Satou Ba rek yaakaar naa drapeau Rock Énergie yëpp nga wax drapeau waa Parcelles yëpp nga wax parce que Satou Ba kenn la si ñun quoi drapeau bi si kàttanu yàlla suñu borom dina ànd ak moom gunge ko yóbbu ko saat xam nga mu def la nga xamante ni bi kenn amul benn pare boo xamante ni war def mos na koo def ci drapeau daal si kàttanu yàlla suñu borom Satou Ba. sa doom day Modou Lo. waaw mbëri mu ngi fi ñoo àndoon dem entraînement nii léegi nii. léegi seen naa ko fi sànq nii. waaw mais ñoo àndoon dem entraînement mu ngi fii nii waaye. gars yi nee na moom Ama Baldé moom lépp tàbbi na fa dox jëm géej loolu da nga koy dëgg yow. waaw mais dañuy wax rek gaañu la xam nga mu ngi commencé meññee ndànk-ndànk dañ ko ñaanal yàlla suñu borom mu delluwaat xam nga jotoot forme bi ñëwaat moo Ama Baldé ñu bëri parce que sportif bu ne day gaañu parce que yaakaar naa même footballeur yi nga xam te ne bi dañuy gagné ay milliards sax yenn saa dañuy am ay gaañu ay 8 mois xam nga toog faju ba wér ñëwaat bëri pourquoi pas mbër bi mënul gaañu 3 mois 4 mois wér ñëwaat bëriwaat foofu la toll rek sport de combat ak gaañu ñoo ànd dafa gaañu si kàttanu yàlla suñu borom dina ñëwaat après mu bëriwaat bu soob yàlla du yàgg dara. mais Ama Baldé dina ñemewu leen ko da ngeen ko ragal dutul wax ci yéen. waaw loolu wax bu yàqu la xam nga man du ma toog fii naan ay Modou Lo ragal la xam nga koo xamante ni def na ay 15 ans de carrière bëre mbër bu ne xam nga def fi lu ne ba jël li nga xamante ne bii mbër buy bëre bu ne sa rêve mooy gagner roi des arènes may toog fii naa ay ragal naa xam nga ragaloo nit booy wax da ngay wax ay wax kilifa ay wax yoo xamante ne bii nit mën na ko dégg te mooy kan dafa gaañu dem ñaan yàlla suñu borom may ko wér mu ñëw bëre waaye. Ama Baldé kilifa la bu ne Modou Lo da koo ragal te Modou Lo ragalu ko tamit yow mi nga toog fii ne ay waxu kilifa tamit est-ce que ragalu leen tamit carrément yéen Modou ragalu. non ay ragal yooyu moom du ma ci wax gaañu moo am dañuy ñaanal yàlla suñu borom mu delluwaat fi sagoom mu ñëw bëri waat ak Ama Baldé maa ay toog naag ay ragal naag ragalu ma loolu moom loolu lenn loo xamante ne bii loolu Sénégalais ñooy siise quoi kan li ma la wax rek que ni Modou Lo yàgg naa bëree dem na ba bëree li nga xamante ni mooy titre roi des arènes ba yàlla suñu borom may ko kon kooku képp ku taxaw naa ay da ngay ragal ay da ngay wax lu lay neex wax boobu man du ma ci tontu quoi tamit. mais dafa dugg parcelle def fi nag lu ne weng dafay daan bàyyi pël yaa ko indi woon yaa ak Modou Lo mu daan fi sos daan fi Papa Sow nag li mu fi def nag dafa daa neexul dindi nag. waaw mais Ama moom kenn du werante na taabale ndax naanaan la am du naanaan Ama Baldé ndaanaan la Sénégal yëpp xam ne ndaanaan la te jàmbaaram tamit moo ko indi fii mu toll nii waaw gaañu moo am rek dañuy ñaan yàlla après gaañu bi jeex. mais yow gaañu am na bu loolu weesoo yow mii sa kaa yow mii bi nga fi mujj yaag Tonnerre la ñàkk jaruñu tamit sa kaa tamit critique na de laay.
waaw mais critique na que ni mais sport la rek ah. dañ doon am ay combat yàlla suñu borom dañu may ndam xam nga ay combat ñëw yàlla suñu borom moo ñu defet dañuy jàpp que ni lépp sport la rek xam nga ñu xool li nga xamante ni bii lépp moo ñu manqué woon rek ñu jëm ko utiwaat di xool li nga xamante ni moo doon may ndam ñu tegwaat ci yoon boobu quoi. léegi maa ngi dégg sa combat ak Soundiata Keita loolu fu mu toll. waaw suma combat waaw promoteur am na promoteur bu ñu ci doon waxal quoi waxtaan nan mais après avancé wul ñu ngi taxaw di déglu quoi. mais Cobra mi sax le 15 bi waroon na bëre avance am doon na traîner xanaa waxuñu la ko. non waxuñu ma combat boobu mais man ma dama fi nekk pour mbër yëpp xooluma ci kii laay bëreel wala genre lamb laay def moo tax ma jóge entraînement nii képp ku ma lamb booleel man prêt naa pour bëri ak yow xooluma ci kii xooluma ci kaa. mais là ay amateur dañ la xamewul bi nga doon soog a débuté macha allah da nga ñëw tegale fi ay victoire Fourouz su ma juumul ñi ko jox defet ci nga bokk soq jatli général mais xameetuñu laay quoi lan la. waaw mais loolu kenn lamb la rek boo xoolee ñi nga xam te ne bëri fi daanu yëpp maa leen njëkk a jox seen defet xam nga da ngay nangu tamit mbër nit da ngay nangu dogalu yàlla suñu borom defet du tee li ma doon def ma def ko du tee li ma doon entraîné ma ñàkk yàlla suñu borom moo ñëw rek ma daanuwaat xam nga damay ñaan yàlla suñu borom tegaat ma ci voie bi nga xam te ne bu ma baax ma daanaat génnaat ci quoi loolu rek ñi ma doon daan mënu ma leen yàlla suñu borom moo doon dogal ma leen di daan kon tey ñii buñ ma daanee tamit damay nangu yàlla dogalu yàlla suñu borom moo ñëw rek xam nga loolu du problème lamb ak sport la rek da ngay daan suba ñi daan la te et puis mënoo tegale daan sa morom yëpp da ngay daan say morom say mag ñëw daan la say rakk ñëw daan la lamb loolu rek. retour bi boo bëggoon a marque retour bi foo ko bëgg. waaw retour bi que ni mooy du problème que ni xam nga dañuy ñaan yàlla rek yàlla suñu borom tegaat ñu ci voie bu baax xam nga may lancer benn appel tamit xam nga ci Zarko tamit. Zarko mel ni. waaw Zarko sama doomu ndey la du question dama ko laaj mais nay segg ay waxam quoi. ay waxam lu ci ne. waaw nay segg ay waxam que ni chaque jour communication bi muy def tout le temps di ko jëmale ci Modou Lo man Zarko suma waay la dañuy déggante téléphone moom xam na man xam naa. nekk na woon énergie. non sama gaañal la man sama waay la dañuy déggante téléphone Modou Lo sama diggante moom kenn du ci wax mais dafa am loo xamante ne bi tamit dafa rafet Zarko tëllatul foo xamante ni mbër boo xamante ne bi tey day ut promotion ci kenn sama xalaat quoi yàlla suñu borom may na ko am na promotion bi am na lépp mais promotion bi na ko jëmale ci keneen quoi mais tout le temps xam nga Modou Lo nii Modou Lo naa man lépp fi la ma fekk. waaw diggante Zarko ak Modou Lo lan moo ci nekk lan mooy problème. yàlla mi ñu tiim laa la waatal mosuñu am jafe-jafe parce que man lépp fi la ma fekk. yaa fekke de. maa fekk lépp maa fekk olympique ba maa fekk lépp kon amul wax bu ñaaw nañ jël wax ju ñaaw ju tekk fële yàlla rek moo tax may wax na bàyyi li muy def mu seggaat ay waxam am na yeneen adversaire yoo xamante ne bii ne mu nga. lu muy wax. non yi muy wax ay wax yu ñaaw Modou Lo laa bëgg bëreel Modou Lo nii amuñu Cees ñoom ñaar na dem xool yeneen adversaire yoo xamante ni war na mën a bëree ñoom xam nga mu ngi ci carrière bu rafet ma ngi koy ñaanal parce que tamit lu métti suñu waay la. waaye moom dafa xew. waaw dafa xew ndaanaan la yàlla suñu boobu yàlla na ko yàlla yokk mais daal na defaraat image am quoi ak xool ay kàddoom. yow sa xel dafa ne Zarko pour bëri moom. non mais loolu du problème man sama nit la sama xarit la. waaw kon mu leen a bëri. yaa ngi dégg mais tamit yaa ngi dégg waaw mais bu ñu làmb boole woon suba maa ngi moom xamante nan boo déggee interview nga dégg mu ni maa ngi laa bi daagoor ñun ñaar ñoo fi nekkoon xam nga souvent di bëree mbapat nii mais bu ñu làmb boolee tamit xam nga dañuy bëree loolu lu pereñaa loolu lii boo ko làmb laajee rek dañ ciy bëri bu soobee yàlla. waaw non est ce que nii nag Zarko dina jël Zarko mënul daan bàyyi ma ñoon daan mbay guy gi nag dina jël nag. non làmb amul loolu sëñ bi làmb amul loolu de làmb léegi da ngay daan dem daan xaar dafa daan rek dem mais bu subaa bu daan waatee nii keneen daan da ngay dem làmb léegi amul loolu de daanal rek. kon la lancé appel bi nga koy lancé mooy mu rafetal. waaw mais na rafetal kàddu yi parce que fii amul lu ñaaw man maa fekkee lépp. olympique baak lépp fi la ma fekk. diggante bi musul am lu ñaaw. yaa ngi dégg moo tax na rafet li ma la wax sànq rek bu ut promotion wala muy ut buzz yàlla suñu borom may na ko buzz naka dem uti feneen mais pas ci ay Modou Lo ay lii ay laa naka dem uti feneen loolu problème man foofu laay waxee quoi. ok léegi yow retour bi foo bëgg a marqué le retour laay Pythagore nag bor yi nga amee war nga ko fay de. waaw moom waaw mais loolu ñu ngi ci kaw parce que moo tax ñuy entraîné nii parce que am na loo xamante ni bi tamit xam nga am ay supporters am ñëpp ku nekk di la xaar xam nga li ñu war mooy liggéey rek entraîné xam nga te li ñu war a def ñu ngi ci li ñu xaar xam nga. mais xel mi am na ku ci ne. non fi mu toll nii li ci nekk mooy am ndam rek am ndam daan quoi. mais comme kan. mbër yi bari nan. non képp ku ñu làmb boole rek parce que ku yoddu sëqat. waaw Olof Ndiaye ko wax de. te gaynde moom bu blessé moom da ngay def ndànk xam nga mooy loolu mais en tout cas ñu ngi xaar xam nga ñu ngi xool wan yoon la war a jaar xam nga di ñaan yàlla suñu borom mu defal ñu carrière boo xamante ne bii carrière bu mucc ayib te am nañ yaakaar tamit que ni fi ñuy séentuwaat parce que dañuy xool tamit fa nga xamante ni dañ fay teg suñu tànk tamit
waaw dañ fay teg suñu tànk di ñaan yàlla suñu borom mu defal ñu loolu xoolal ñu benn ndam boo xamante ni bii parce que ndam rek moo ñu war si sëñ Xaadim waaw ndam rek moo ñu war moo tax daal dañ ciy liggéey bu baax a baax dañ ci liggéey nag suñu staff ak suñu mbokk quoi vraiment foofu lañ toll kontaan naa ci yow maa gën a kontaan sëñ Xaadim waa Kër Sega waaw di sant ñëpp di sant waa Kër Sega surtout xam nga di sant tamit surtout fi ma fekk waa Pro Auto di sant ñëpp ñi nga xamante ne bii dañ ciy jàpp mu neex ak mu métti ñëpp maa ngi leen di ziar xam nga di gërëm ñëpp di kontaan ci yow bu baax a baax ñoo far sama waay la jaajëf kontaan naa jërëjëf laay jërëjëf mbokk yi yéen a ko doon laajte agsi na Assane Ndiaye ànd ak waa Bawol production dëgmal bés bu mag le 22 mai ci stadium Iba Mar Diop Assane dem jëli ji Mbaye Diouf mbër kaamin bi champion bi ndaanaan bi daal di koy boole doomi mbër mi Youssou Ndour bu Balla Gaye numéro 1 ci bésu le 22 mai Cheikh Super Jamono ci lay jàkkaarloo ak Boy Sey numéro 2 carrière dina fa jàkkaarloo ak góor gi waaye combat bi ñëpp di xaar diggante Toubacouta ak Malen Ñaani Mbaye Fëgala dina fa jàkkaarloo ak Bébé Saloum 3 ak yeneen juróomi combat ci bésu le 22 mai kon mbokk yi ñoo ko déggandoo rendez-vous baa ngi noonu Assane Ndiaye ak waa Bawol production Iba Mar Diop du leen yeb te du leen mës a yeb ba mukk li ko waral mooy heure bu ñu tëggee mu neex am aada am cosaan waaye dañuy tëj buntu yi ràpp ndax fees